doxee kon dañ leen di jox muy sëriñ Fallou Thiam ak sëriñ Cheikhouna Sagnane di ay gone yu nekk ci daaru Halimul Xabir bu Hizbut Tarqiyyah ñoom itam ñu jottali seen message amaana bu àggee day taseeg waxtu julli war a jot ñu wax li nga xam ne mooy topp ci programme bi bismillah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nu fas yéene sant sëriñ Muntaxa ci taalif bi te tënk ko sa tabax bi doy na kéemaan Mbàkke. sëriñ Muntaxa moo xam la nuy jëf ba am ngërëm te it moo nu toppel sas nu jëf ndax nu am ngërëm. sëriñ Muntaxa moo xam la nuy jëf ba am ngërëm te it moo nu toppel sas nu jëf ndax nu am ngërëm. tabax kër gu rëy gi ngir xasiiday sëriñ bi raw ci xaasam la nuy dibbal ñu feesal ni mag ña raw. bu àggee ku jëf-jëf ji te jox jëf ji kii nu gëm di asna xadimil Mustafa kii du ñeekemam. xanaa nun de war nan ko berel cant gi ngërëm yu rëy sax di bay toolam di jëf lii maye ngërëm. bu dee wax lu jub lay wax bu dee jëf lu jub lay jëf te yéene ma koy jiital ba muy jëf lu kenn du jëf. di woo tey liggéey yi jur njariñ tey jurit ngërëm diginde di dolli xam safoo kuy wuti ngërëm. ya daa gën la nu yéene ba tax muy joxe ndigal ku jëf jak sa mbir jub jak te doo seelu ay mbugal. nu waayoo xasaayin nun te jug jëf ci bii liggéey dabal yow ka raw tey wey te bul gëj ci bii. nu waayoo xasaayin nun te jug jëf ci bii liggéey dabal yow ka raw tey wey te bul gëj ci bii liggéey. këram gi la jox waayam liggéey loo ko yit waayam sëriñ aatumi waayam da koo jëf ba jox gaayam. këram gi la jox waayam liggéey loo ko yit waayam sëriñ aatumi waayam da koo jëf ba jox gaayam. yeneen bi sëriñ Tuubaa cofeel ak liggéey bu rëy la koy jox du am fu mu yam da koo fay te bay gërëy. ma wax fii karaamay gi sëriñ bi nu am fili xasaa il la fonkal yow te jàngal baraw fili. ilal Muntaxa aw saltu xattan yasullu ma tuddi jafam kii nag lu baaxit yasullu. nanuy xam nanuy roy gi nanuy gëm nanuy bëggit dëgërloo sëriñ Tuubaa ko may lii ta muy dëggit. basiirun ci ñoñ lislaama ñiy bég di bégle tey danoo ñëw di sàkku yi may ci barkeb ki yàlla may. ku gëm-gëm ni jëf réerul ko xam-xam ni lii neenul fayug yàlla moo neewul kanuy fay du kuy jeexal. ga jullee ta ngay salmal ala xayri man abat waas naa xadimil Mustafa rabbi yaa samat. nga jullee ta ngay salmal ala xayri man abat waas naa xadimil Mustafa rabbi yaa samat. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. ok jërë ngeen jëf muy